رباحي كتاب جاءنا منه كمن أتى من وجه من لم يصل غير الرحمن شكوريا في داري شكوريا في داري بالله يودور على من بالأنفاق فؤادي وجسماني نور داري نور داري نور داري نور داري نور داري نور بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما مبارك ابتداء ميمون ابتداء الحمد لله الذي صلح منتهى المصادر الحمد لله الذي صلح يا نبي منتهى المصادر صلى وسلم علينا في الآل والشعب ومن والاه والأمر أملاك أيضا بسراح عليه سائدا بسالك المنى سبحان الله وجعل الختابا سبحان الله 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 وجعل الختابا تكرما وأنفسا أتابا فقمت خائلا انتصاري أم جميلي جعل المثال يا أبي بأن نصلي على نبينا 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 محمد باب الغنى إليك مني إليك مني إليك مني إليك إليك مني إليك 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 مني بشر مخدمة في خدمة الذي غديم الخدمة يا الله صل أبدا وسلم على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال ومآله غدا موعد ربنا على يا من به وزبتلا خير العلوم وزل يا رحمن وتسلم وزل يا يا رحمن وزل يا رحمن
وصل يا رحمن وصل يا رحمن وصل يا رحمن وتسلم على الذي تقديم وخرم سيدنا محمد الآل وزوجه في حال ومن عليه وهو آية إله الكبرى وهو الذي ساخر للسين والياء سيدنا محمد رسول الله باماي سمام Amar Jaara borom saad di samaam jàmbaari lislaam nga discours muntayaatu lewet ku sopp si la sa Mbàkke Nasrullaay Bamba samaam neena lisiini wal yaay suma daalay ma daale ay suma daale waaw suma daale mahmalatan sawxan limimin waaxin bëhdoo taaw fadaalu mu jamalar waraaw faala xarnay wa baabil usnaydaam anil xaaw wal baaw Sëriñ Asan Mbàkke Nasrullaay samaam janeena zaadi wadaaley warail yawma jaala wowoyoyo asin mujamaatan wal kaafu raaw allahu nuuru samaa ولد منفردا وليس يطفئ نور الله أي نور الله يوم يلا الله نور الله نور الله إدفاع Mamor Jaara borom saam Mamor Jaara borom saam mooy magi mag Sama Jaara Mor Jaara borom saam ay Mamor Jaara borom saam mooy magi mag ku nangu doglu bi Yàlla nge Mamor Jaara borom saam jàmbaari lislaam la Mamor Jaara borom saam bisu góor munta yaatu na bàyyi Cheikh Abdoul Khafour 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 fu ma toll di la way dañu laa ñodd ci sama xut bi faaw ma di la kañ xam naa ne amulooy bañ lu yëpp ngay teral Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdoul Khafour fu ma toll di la way dañu laa ñodd ci sama xut bi faaw ma di la kañ Sëriñ Baara Xuraja Cheikh Modou Lamine Baara Cheikh Modou Lamine Baara Mamor Jaara muy sa baay Sëriñ Baara Xuraja as gorangoogu ab jullit nge taalibe nga ney Sëriñ Baara fu
ma toll di la way danu la ñun di ci sama xol bi faaw ma di la kañ xam naa ne amulooy bañ bu yëpp ngay teral loo daw na turam bi asam la mon ka Cheikh Moustapha Mbacké borom tiif loo daw na turam bi asam la mon ka wal xaay bu jëy sin ways bu jundal islaamu simaamun xanaa la farda Cheikh Mbacké baalu nañ mi ibnu xawsam doomi Sëriñ Mustafa sam daa bu leen jàq Sëriñ Mbacké soxna loo Sëriñ bee ko fal def ko njiit di ko lay maamam ma ngay sola mandaay Bamba njiit Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay sunu Bamba du gàddaay du gàlli naasaay doomi gaynde sama gee ku ya daw ba xaay ku sopp Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay sunu Bamba du gàddaay du gàlli naasaay waaw yooyo doomi gaynde su màggee ku yor daw ba xaay su ma doon xañ dara fer Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha ngi leen tuuti may na leen tey daw fal fara bil karim Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay muus mu ndaw mun sol yàpp mag mooy kee baa bu leen xeeb doomi am ndey keleng keleng Moustapha Amina moo jaay juma Sëriñ Seex man na am mottali tey jii juma ji muy seex kuy wax waxa Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay kuy jox joxo Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay ay waa jama gën yéen na ngeen woy fase ndomba yaa waa nga mu yor ndombam yaa waa nga mu yor foog na jaasi lislaam day dogal ba cane saa nubbi yu kàllaam jundulaay xayab maam jë ñoo jiita seex Jibriilu ak Mikaayilu seen may du jeex sama ruugi maa la ko jox teg ci doomi ak baay bokk yëg bàjjen yées naa ci sooyooy nee ma cas fal ma buur tofal ma doon wër may la jox tuji ay ñu ñëw di la saar na nga yem nga la yaw Sëriñ Asan Mbacké mi wala reem kuy du mooyu Sëriñ Asan du tàkk bay jeex na nga yem nga la yaw Sëriñ Asan Mbacké Nasrullaay wala reem kuy du mooyu Sëriñ Asan Mbacké du tàkk bay jeex ko am ngor na nga def ku am ngor na nga def ak géwalo géwalo mbaay ku am ngor na nga def ak géwalo géwal mbaay di woy Sëriñ Bamba ku mun la way na nga def as gor di may ka way Seex la ilaha